Visite le Senactu 44.com. Je m'appelle Karim Silla, je suis le mandataire de la coalition Diomaye Président ici à Kermoussa, au centre de vote de Kermoussa, qui est composé de 10 bureaux de vote, de 9 bureaux de vote actuellement. Voilà. Depuis ce matin, on a débuté les votes à partir de 8h00. Jusqu'à présent, il n'y a aucun incident qu'on peut noter. La population est sortie massivement venir voter, surtout les jeunes. Du coup, on garde espoir et on prie le bon Dieu que la coalition Diomaye Président 2024 gagne cette élection haut la main. Et nous avons confiance et nous sommes optimistes de la victoire, Inch'Allah. Salam alaikum, mbokki Senactu, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Maa ngi tudd Cheikh Tidiane Ndiaye, représentant ici des serviteurs, donc je suis le chargé de la communication. Voilà, bon, ñu ngi leen fi wax ni vote bi fi mu ngi déroulé ci jàmm. Waaw ba depuis ce matin ba tey waaw amuñu benn problème boo xamante ni mën nañ ko fee signaler. Waaw di wax ni lii la rek élection moom c'est un moment fort pour le peuple ñu tànn ki nga xam ne mooy seen njiit. Donc de cela ñun aussi au niveau de la commune de Keur Moussa nous les serviteurs ñu ngi ci travail bu baax a baax di ñaan yàlla mu jox xam nga ki gën ci ñun mu jox ko réew mi. Donc je pense que ni yàlla na ko yàlla def ki nga xam ne mooy suñu leader le président Pape Djibril Fall. ñu ngi nuyu ñi nga xam ñooy suivre Senactu 44 yëpp di leen remercier ci dalal bi ngeen di dalal xam naa rek di ñaan yàlla na yàlla defal ñu élection wu jàmm au niveau du parti de l'unité et du rassemblement comme ni ñu koy faral di waxee rek li nga xam ni def nañ ko ci campagne bi dugg nañ ci Sénégalais yi exposé nañ leen le programme nit ak naataange bu Aliou Mamadou Dia dem nañ ci nit ñi wax leen le profil qui est d'ailleurs le meilleur profil ak meilleur parcours bu Aliou Mamadou Dia muy candidat du PUR kon tey li ci des rek moom mooy taxaw surveiller vote bi ñaan yàlla la soirée ñu am ndam bu set wecci incha allah. Alors comme niñ ko gisee vote bi démarré na à 8h sur l'ensemble des 9 bureaux de vote yi composé centre bi. Vérifier nañ le matériel, tout est sur place. Bulletins yi également lépp nekkoon en norme et en ordre. Suñu représentant également ñëw nañ à l'heure commencé vote bi ci jàmm di ñaan yàlla niñ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim ñu terminé ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te di ñaan incha allah suñ demee ba ci dépouille ba comme suñu slogan bi ñu doon wax xëdd nañ ñëw nañ fii voté nañ. su ngoonee itam bu ñu ndogoo pare ñu jubilé comme ni ko suñu président Aliou Mamadou Dia di defee ak di waxee donc loolu la constat général yi daal loolu la mooy centre bi vote baa ngi déroulé ci jàmm dans la paix la tranquillité bien que parti ci ëpp doole am nañ ay représentants mais également ñu ngi waxtaan parce que politique aussi du xiiroo du ŋaayoo te bés bi dafa am solo ci histoire du Sénégal. Visite le Senactu 44.com.